wa ma ngi tudu Modou Mbaye nek jeune entrepreneur mécanicien ma ngi am 31 ans nek chef d'entreprise mécanique di jale pièce détachée aussi ma ngi def mécanique fi ci Fatick nek aussi soutien de famille. Na ñaari formation 3e bi moy idéal bi formation payable defon nako ak ben formation bu sambu di métier don def formation payable bi ci la amé CAP diplôme bu CAP bi do ta rek onir après cela nek ak ci sama entreprise di tax ma mu rivé pour nek entrepreneur pa may dem ñoy fay wer dama gis ndol mon mo ëppal jëriñ cela gëna am temps pour liguer sama bop cela gëna mëna am suma soxla sama bop dox sama yeneen yi tay parce que dañ mën tam ci yeneen business yi bop yo xamanteni ci bu nek entrepreneur sa liguey bop su ngay mëna gérer ka ñu lay fay wer parce que buñ lay fay wer dañ lay kuli da ngay am heure am temps ben samedi ngay am ak dimanche di ci dessa dañ lay dañ la koy ki ngay liguel sen garage mais bu nek entrepreneur bop nak mën na liguey fi ba ci yag ma amal benen marché ma dem liguey wat fofu dama amal fen marché ma dem liguey wat fofu lolou tax ma préférer nek sama entrepreneur bop. Ben projet bi fi ñewon la mu idéal yagar na ci moy jumul ñu liggéey ñom ñu defal ñu ay formation ay projet yu bari après nak ci lañu defal formation bo leñu ak IMSEC ni dañ leen financer ñu bo leñu ak IMSEC IMSEC vraiment financement bi mom defewul pour ñu jot ci quoi xaliss bi ma joxon ñom ben machine rek la ci jëndul man ben machine li ngay gis ni yépp du xaliss IMSEC li sama xaliss bokku la li fi nek yépp mais ben machine la ci jëndul mi ngi fi ñom gisoon nañ ko ben appareil diagnostic mi ngi ci bir ci la jëndul ci xaliss IMSEC. Wa amna lum ci yok parce que tamit appareil bobu non suma ko amutone mën na démé nén wala dama koy wuti fenen. Waaw ñun ñi nga am yeneen vision ci yeneen marché yo xamanteni ci yamul fi rek quoi parce que am nañ vision yo xamanteni ci dem bay di jël appel d'offre bu marché Dakar yi di demé ni ay port ay onance yépp bëgg nañ diko ñakanté comme niko gaay ñakanté mais nak moy de financement bi da fay dess parce que marché yi dang koy jënd si wa IMSEC yok nañu xam xam parce que defal nañu benen formation bo xamanteni so jëlé xaar bi nga xam no koy gérer di nga xam fi ng koy duggal pour rek nga mëna rembourser après quoi. Vraiment formation yi am solo ñoo tamit ñi ngi leen di remercier mais nak su xaliss bu gënon bari la ñi gëna contane.